حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag ñeneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر خير من ألف شهر suñ borom dafa wax mu ne inna ñun yàlla anzalnaahu mu nekk baat boo xam ne làq na fi'l ak fa'il ak maf'ul inna ñun yàlla anzalnaahu ñoo wàccee alquran ndax anzala ji mooy fi'l ji naa ji mooy fa'il ji maf'ul ji mooy damir jooj di huugi ñoo wàccee alquran fii laylatil qadr ci guddig laylatul qadr ñu ne ko waaw wax nga ñu ne guddig laylatul qadr ci nga wàccee alquran lan mooy laylatul qadr suñ borom ne wa ma adraka ma laylatul qadr lu lay xamal laylatul qadr bu jëfandikoo mabniyul lil ma'lum nag kon daa la andil xabaar ji bu fekkoon daf ne wa maa yudrika konoon du la ko andil waaye daf ne wa maa adraka ma laylatul qadr daal di andi jawaab bi ne laylatul qadr xayrum min alfi shahr guddik laylatul qadr moo gën ju nekk weer yoo xam ne amut laylatul qadr mu mel ne da nga koo laaj na ko nu mu gënee ju nekk weer yi mu ne ndax tanazzalul malaaikatu tatanazzaloo fi nekkoon waaye fi'l mudaari' bu fekkee ñaari taala dafay dagan ci naxwu ñu xasab genn gi loolu borom Ibnu Malik naan wa ma bi taa ay nib tuddi qad yuqtasar fii ala taa katabayyanul ibar fi'l mudaari' bu am ñaari taa dagan na ñu xasab genn ga moo tax tatanazzalul malaa'ikatu fi newoon ñu xasab genn ga moom ngay jàng ca suuratu Huud mu naan yawma yaati laa takallamu nafsun illaa bi izni waxul laa tatakallam waaye laa takallam da wax war ruuxu ak Seydina Jibril fiiha bi izni rabbihim ñi ngi koy defee ci seen ndigalu borom mi ngi ko li am ne salaamun hiya hattaa matla'il fajr moo tax dañoo ne guddig laylatul qadr kaw suuf si dafay xat ndax malaayika yi dañuy bari lool ci kaw suuf si te duñ romb góor mbaa jigéen boo xam ne jullit la lu dañ koy nuyu kon ñun ñii malaayika yi ñu ñuy nuyu jotaay bii ay malaayika la ba fees dell bu ngeen ko xamee bu ngeen ko xam moo tax ku toog na sa jotaay jekk kuy waxtaan na nga noppi ku déglu dégg malaayka yi kat ku leen xormaal rek tedd ndax ñoom dañoo tedd moo tax bokk na ci laylatul qadr li tax weeru koor gën mboolem weer yi laylatul qadr ci la bokk weeru koor mu ngi tudd Ramadan Ramadan nag weer la ci weer yi dañuy wax lu tax mu tudd Ramadan mooy arab yi bi ñuy changé turu weer yi di ko yóbbu ci langue arab Ramadan biñ ci yegsee dafa tombeek jamonoy tàngoor ñu tuddee ko léegi nag lu tax kon mu gën yeneen weer yi bi ci njëkk mooy weeri koor maanaam jëmmi xoor gi ñu ngi koy def ci biir Ramadan te mënoon nañ ko def ci yeneen weer yi waaye ñu jégleel ko Ramadan muy benn ngëneel bi ko ñaareel mooy biit weeri koor ci lañ wàccee alquran shahru ramadan alladi unzila fihi alquran kon muy ñaari ngëneel yu mu am moom weer wi bi ko ñetteel mooy guddeeng ci gu gën junney weer yoo xam ne laylatul qadr amu ca muy ñett bi ko ñeenteel mooy li ci nekk ci ay nawaafil ay sadaqaat ay daawaat ay salawaat ba mu jeex kon moom weeru koor looloo tax mu gën mbooleemi weer wu dul moom ànd ak loolu yëpp am nañ ci beneen xéwal gu rëy yonent salaatu dafa wax ci hadis ne aljamaatu rahma wal furqatu adaab jamaa moom
looloo tax sax bu ñuy chartaal gisuk weer ñu ne mbooloo mu am doole bu ñu waxee gis nañ weer wala bu ñu waxee gis nañ weer ci xori mbaa ci yëpp dañ ciy sukkandiku kon mbooloo yërmande la. laylatul qadr bii tombeek ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yaakaar naa jullitu Sénégal yëpp dëppoo nañ ne tey mooy laylatul qadr amut ñi def tey ñi def suba dëppoo góog yërmande lay doon. alquran def noonu wala yazaaluna muxtalifin waaye illaa man rahima rabbuk kon ñun yàlla ñu yërëm ndax utewuñ ci guddi laylatul qadr bu ren bii utewuñ ci. dañu wax ñu ne képp koo xamante ne guddi gii nii di guddi laylatul qadr julli nga ci ñeent rakaa bu ci ne nga jàng ci fatiha benn yoon jàng ci alhaakumu takaasur benn yoon jàng ci qul huwallaahu ahad ñetti yoon nee nañ boo ko defee de boo di sukuraat te mooy boo di génn àdduna suñ borom tabaaraka wa taala dana ko yombal loolu daal ku ko def ñu fàttali rek ne salaat dafa waxoon ne ijaalu aaxira salaatikum fi layli witra seen mujjug julli ci guddi def leen ko muy witr su ko defee mu waxaat feneen ne laa witraan fi layli ñaari witar duñ ko def ci genn guddi kon nag képp koo xam ne naafila woon nga ba def witar boo déggee ngeen ne lii bëgg koo dabaatal may nañ la nga dem naafila waat waaye bul defaat witar nag képp ku naafila ba tëj witar naloo na ba yeewu xel ma nekk ci naafila wala ngeen lu mel nii ci guddi guni gii mu xam ngeen li gannaaw ba mu witaree bëgg koo defi mën naa dem naafila ji lu ko soob waaye bu mu ci tegaat witar jumaa jaa ngi nii nag ku ànd ak njàpp boo pere bu la neexee mën ngay dem def ko ku ci julli ñeent rakaa bu ne mu jàng ci faatiha benn yoon alhaakumu takaasur ba saar wa jeex benn yoon qul huwallaahu ahad ba saar wa jeex ñetti yoon hawwanallaahu alayhi sakaraatil mawt suñ borom tabaaraka dana ko yombalal buy génn àdduna mu sedd kallaa idaa balagati taraaqi wa qiila man raaq wa danna annahu alfiraaq waltafati saaq bi saaq ndax lan ilaa rabbika yawma idinil masaaq kon ku ca suñ borom xeet li ci foofu rek santal waaye doo ci yem di wa rafaa anhu adaabal qabr suñ borom daf koy yëkkatil mbugalam baameel première jéego bi mooy bi ngay génn àdduna yombalal nañ la ko mu sedd guy deuxièmement bi tegu mooy biñ la dugalee ci sa baameel ba ñibbi nga xam ne ku ne ak sa pax ku ne rek ak sa pax kenn du wéet la kenn foofu noonu suñ borom tabaaraka taala daf lay musal yëkkatil la mbugalam baameel boo ko naroon a am waaye bi ko ñetteel mu ne wa aataahu arbaa imaad min nuurin ala kulli umudin alfa qasr suñ borom dana ko jox ba tey ci ñeenti rakaa yooyu ñeenti keno bu ngeen ko xawoon mooy poto comme poto yee dafa ko jox ñeenti poto waaye poto bu ci ne yaa ngi yenu junney pale kon rek ñeenti rakaa yooyu dana ci am ñeenti junney pale bari na ngeneel de ñeenti rakaa kese gàtt lool nag nga am ci yombug génn àdduna am ci yëkkatik mbugalug baamel am ci aussi ñeenti junney pale foo koy dëkkee kon mat naa bàyyi xel ñu ñëwaat ci beneen ñu jël Seydina Ali karamallahu wajhahu mu ne képp koo xam ne jàng na inna anzalnaahu ci guddi laylatul qadr gannaaw ba mu jullee gee ba noppi juróom-ñaari yoon suñ borom tabaaraka taala dana ko jàmmal mooy dana ko musal ci bépp nattu guddi laylatul qadr kat dañuy wax ne ci la ñuy séddale dogal yi xam nga alquran ñu ngi naan ñu ngi ko wàccee ci guddi laylatul qadr ci weeru koor dañ ko wàccee mbëmbëstal jëlee ko ci lawhul mahfuus andi ko ci asmaan bii tiim ñu ci fu ñuy wax baytul izza su ko defee nag ñaar fukki at ak ñett yu mujj ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko teqale aaya par aaya ñu ngi jàng ca moxtaarul adab ñun ñu am ca xasaayid moxtaar ñun mu naan wa kaana yanzilu jibrilul aminu bihi shay'an fa shay'an Seydina Jibril alayhi salaam moo doon wàcce alquran waaye wàccewut lépp ijmalan daf koy wàccee aaya par aaya bi xukmil amri wa sababi mbir yi am ñu soxla ci àtte alquran wàcc
mbaa mu ñëw amiran wala mu ñëw naahiyan day ñëw di digle mbaa mu ñëw di tere mën naa ñëw ci bégle mbaa ci xuppe ak yeneen ak yeneen kon noonu li it dogal yi nee nañ gannaaw ba ko suñ borom dogalee ci asal ñi ngi koy wàccee ci guddig laylatul qadr képp koo xam ne góor-góorlu nga ci suñ borom mën na laa dimbale bu doon feebar bu war a ñëw la suñ borom musal la ca Seydina Ali moo ko wax képp koo xam ne jàng nag yomb na fi nga toog rek mën nga koo jàng képp koo xam ne jàng na inna anzalnaahu ci guddig laylatul qadr gannaaw ñu léegee juróom-ñaari yoon guddut suñ borom dana ko musal ci mbooleem nattu la wax du ci yem de waaye lu mat juróom-ñaar fukki junne malaayika dañ ko ñaanal suñu borom ne dugalal sa jaam bi aljanna yenn ñu suñu borom dugal aljanna ñu ñëpp juróom-ñaar fukki junne malaayika ñooy ñaanal ki jàng juróom-ñaari inna anzalnaahu ci guddi laylatul qadr ne yow sama borom jaam bi yal na nga ko dugal aljanna du ci yem de noonu la képp koo xamante ni jàng na juróom-ñaari inna anzalnaahu ci bisu aljumaa njëkk muy julli jumaa ñëw na ci jumaa ji balaa moo julli jumaa mu jàng ko juróom-ñaari yoon moom inna anzalnaahu nee nañ suñ borom dana ko bindal tiyaabay mbooleem ku julli jumaa ci bis boobale ak jullitu àdduna bi nuñ toll yëpp ñu bindal la tiyaabay mbooleem ñu julli jumaa ci aljuma jooju ci lan juróom-ñaari inna anzalnaahu goo jàng njëkk ngay julli jumaa ci bisu aljumaa kon saaru bari ngëneel la nee nañ ba tey képp koo xamante ni jàng na inna anzalnaahu wala sax waañaanu ma de waaye jigéen ju toll diggante mooy jigéen juy matu affaire yi të boo ko bindalee ñetti inna anzalnaahu jox ko mu naan suñ borom mën na koo may mucc ci yomb waañaanu ma nag nay leer waaw ñetti inna anzalnaahu jigéen ju tollu diggante nga bindal ko jox ko mu naan bu doom ji tëwoon rek dana génn bu soobee yàlla waaye nag bàyyi nga koy bindee nag di ko jox bàyyi leen ba mu leer na leen ne yegsi na fu mu war a muccee ko joxe mu jur ko ci xaarande ñu ne ba tey képp koo xam ne jàng na ñett inna anzalnaahu ci gannaaw jullit farata gune suñ borom tabaaraka wa taala dana ko jox leer ci bàmmeelam bàmmeel nag leer lañ fa bëgg nag waaye dana ko jox leer ci buñ koy peeseel ay jëfam ëllëg fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ayshatin raadiya waaye nag wa amma man xafat mawazinuhu fa ummuhu hawiya soo ko xamul nag mooy naarun xaamiya sabar su tàng yeneen ci yàlla musal képp kuy jàng ñetti inna anzalnaahu ci gannaaw jullit farata gune suñ borom dana ko jox leer ca bàmmeelam joxaat ko leer ci buñ koy peesal aussi daf koy joxaat leer ci buy jéggi siraat su ko defee salaasan dafa wax mu ne man qaama laylatal qadr imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min zambi képp koo xam ne yaa ngi dundal guddig laylatul qadr ndeg gëm yool bañ ca daleeg sàkku tiyaabo mboolem bàkkaar boo defoon suñu borom jéggal la ko kon fi ñuy tëjee rek mooy sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala dafa wax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam weeru koor bu ñëwaan daf ci daan jaamu yàlla lool waaye fukkeelu fan yu mujjee daf ciy gën a góorgóorlu fukkeelu fan yu mujjee daf ciy góorgóorlu lool waaye bu laylatul qadr ñëw daf ciy gën a góorgóorlu daf daan yee sax njabootam ñuy dundal guddi gi kon ku ci am njaboot boo leen aaye lal bi tey yaa leen yéenee texe waaw connexion 0 heure bi tey nañ ko connecté ci suñ borom tey moom nañ teg connexion 0 heure bii te connecté ci suñ borom ndax malaayka ñu ngi fees dell. fi may daan leen mooy Sayyidatuna Aysa ba tey moo wax ne sallallahu alayhi wasallam su ma xamoon ban guddi mooy guddi laylatul qadr ban ñaan laa ci ñaan mu ne ko mooy ñaan gi may ñaan man te mooy allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna kon mbooleem lu ci jub rek yàlla la lu ci dëng suñ gàtt alwala ñii ñun in uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا منقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Baye Dame